gars yi bëggee kaay wane sa bopp tey la jeudi ñu ngi Pikine si ta Robert Fall pour def l'émission kaay wane sa bopp gars yi fii ñu taxaw mooy Technopole su ñëwee Technopole xel day dem ci fi ñu ne dañ fi def arena ñun doomu Pikine yi nee nañ arène bi donc d'une part bëgg nañ ko mais d'autre part damay bàyyi question bi ak ñi nga xam ne ñooy téléspectateur Sénégal TV après ñoom ñu xalaat ci quoi tey dañ ñëw seet si un jeune artiste boo xam ne nee naa way Pikine nga fekk baax Pikine nga fekk baax parce que tey ku wax Pikine xel da dem ci Ndongo Lo ku wax Pikine xel da dem ci Abou Touba Lo et tant d'autres bëri nañ tey Khalifa dafa bokk si ñooñu quoi c'est un jeune artiste boo xam ne vraiment mu ngi ci waaram di ko bay mu ngi ci chemin bi parce que nee naa musique dafa yaatu musique dafa large ku ne xaj na si kon Khalifa mu ngi si donc tey moo ngay seet si pour waxtaan ak moom ci carrière am ak ci musique bu muy def gaan kenn koy jox kenn nga Awa Diga maa ngi ànd ak aussi ki nga xam ne mooy Ben Mamour taalibe Baye Niass bi bu mag bi gaan nañ dem seeti sawaay après ñu waxtaan ak moom jaajëf gars yi merci. Ok, chers amis téléspectateurs, ñi nga xam ne ñooy safo di seetaan Sénégal TV donc aujourd'hui ñu ngi Pikine comme ni ma leen ko waxee sànq ci introduction bi maa ngi Pikine dama ñëw seet si un artiste boo xam ne vraiment mu ngi ci sommet mu ngi ci yoonam il s'appelle Khalifa tey moom laa seet si émission bi nga xam ne mooy kaay wane sa bopp nee naa kaay wane sa bopp c'est l'émission boo xam ne yéen a ko moom parce que yéenay wane li nga xam ne moom moo nekk si yéen tey ñëw seet si ko dama dugg si Pikine sama xel daw parce que sama xol lu tax mu tooy mooy dama ñëw sama xel dem si yàlla si Ndongo Lo et en plus sama xel tamit aussi dem ci ki nga xam ne mooy Abou Touba Lo moo tax dama ne kii su mënee way du ma bett parce que Pikine ay ndaanaan ñoo fi yàgg a nekk ay ndaanaan ñoo fi yàgg a dëkk donc ay waykat européen ñoo fi yàgg a nekk donc Khalifa si ñooñu la bokk ma ñëw koñom fekk mu fees dell waa koñom xam nga accueillir ñu bu baax a baax parce que artiste boo xam ne donc dafa modeste si ñi ma jot a waxtaanal loolu lañ ma wax si moom donc mu ngi nii toog Khalifa ñu lay nuyu. ñu ngi lay fay Awadi. mbaa yaa ngi si jàmm. waaw ñu ngi ci jàmm bu wér mbaa yaa ngi ci jàmm. waaw ça va Khalifa kañ nga yeew. waaw bon yeewu naa man moom dama yeew 8h 7h xam nga dem génn xaw footing yoon tuuti après door a ñëw. non Khalifa gëmuma la Khalifa yow est-ce que yaa ngi entraîné. mais bien sûr wax xool ma bu baax. waaw ñun booy Pikine dañoo gëm entraînement. d'habitude boo yeewoo lan ngay def. bon bu ñu yeewoo dañuy bu ñu joxee yàlla lim moom ba pare bon dañuy dem tàngal yaram bi tuuti ñëw après def ndekki bu baax xam nga xaw dalluwaat tuuti après jóg ñëw ci activité bi nag. fi ñu ñëw parce que dama ñëw gis koñ bi fees dell ñëpp nekk wër ñu di xaar émission bi sa am di jàmm yi sa gars yi et tout ça fii mooy fan. waaw fii mooy Pikine Daago daan waaw ni ma dëkk ak ñoom mooy souvent damay génne guitare bi toog ci buntu gaale bi comme ni nga ma fekkee nii donc samedi bi dimanche bi ak des fois guddi yi nii génn def benn yëngal bu ndaw xam nga waa koñ bi ak booy yi comme ni nga ko gisee ni ñëw guddi gi sax booy yi dañuy sonal seen parents yi bu ñu déggee son bi dañuy ñëw bëgg a ñëw rëcc seen parents yi ñëw xam nga bëgg si souvent dama koy def quoi. et que maintenant dama ñëw fekk xaw ma da ngay répété xaw ma mais ma ñëw gis ñëpp jàpp refrain bi kaay baax bi dama gis ñëpp naan oh affaire mais qu'est-ce qu'il y a quoi xanaa yow d'habitude ci mbedd bi ngay répété. waaw gis nga xam nga comme li ma wax rek ñun bon école de l'art yi lañ jàng donc lépp si mbedd bi lañ ko jàngee et puis fa lañ koy taree quoi parce que doomu aadama ñi yàlla boole ci mbedd bi la ñu xamante ak ñoom donc amuñu ci complexe de musique noonu la soxe ko. lu yàgg a def Pikine ndaanaan li ñuy tudd ci Sénégal ñëpp pratiquement boo seetee 75% yëpp Pikine Guédiawaye lañ dëkk mais yéen ban sentiment de joie par exemple moom nga am ci loolu. voilà Pikine dafa nekk pépinière de talent ci côté culture art ba mu mat macha allah fii daf si bëre ñoo xamante ni fii la ñu soqee ko
ku fi dëkkul tamit jaar nga fi am nga fi doole jàngee nga fi parce que école la ci wàllum tëgg fecc way simb xam nga théâtre lépp yàlla tabarkaal daf ko fi def quoi donc am na si ñoo xam bi ñuy ñëw fi nekkul ci ñoom mais Pikine da koy def ci ñoom ba mu mat waaw. man ma wax leen ko ñi nga xam ne xamuñu ko woon yenn ténor yi que ça soit Omar Pène que ça soit Thione Seck jaar nañ Pikine Thione Seck am na ci mag yi ñu ne fi nga dëkkoon Prentegna Thione Seck tons Prentegna nga jógee Thione Prentegna nga jógee waa gi sa papa Prentegna fi nga dëkkoon suñu koñ Khalifa ngay def musique di ma gis tamit aussi nga yor guitare di ko jouer kañ nga yëg ne yow war nga mën a def musique. voilà bi ma yëgee ni war naa def musique ay 2007 lay doon ci laa yëg ni vraiment que ni lii peut-être am na lu doon nelaw ci man bon tàmbalee na yeewu fallait ma professionnaliser ko fallait ma xam nga organiser ko mu xaw nekk loo xamante ni day am œuvre quoi si. ok wax nga ko 2009 nga commencé dugg ci musique mais dama naan émission kaay wane sa bopp mooy viens montrer ce que tu sais faire li nga doon def avant que ngay nekk artiste bi wala li nga doon def avant que ngay nekk star bi donc bëgg nañ ko xam qu'est-ce que tu faisais avant. voilà ku ne am nga jaar-jaar kenn xëyul xëy ne ci lenn rek donc boo ne xëyul xëy rek dox da ngay juddu raam dox màgg daal di daan. donc bi ñu demee ba nga xam mat nañ dal école waajur yi dugal nañ ñu école dañ demee ci école tamit ba egg ci classe góor ñi ba jógee classe góor ñi arrêté après yóbbu nañ ñu daal. fan mooy classe góor ñi quoi. waaw bon classe góor ñi ku ne xam na ni CM2 la. kon ku ko weesu doo góor quoi mais moo ko waxaa artiste nee na classe góor ñi mooy CM2 kon ñun ñëpp fa ngañ bàyyee jàng mais maa ko raw nag maa ko raw. bon foofu lu tax ma ne ko classe góor ñi parce que góor mooy dem ba xam ne ni mënatul wala bëggatul mu taxaw carrément osé wax ni bëggatuma wala mënatuma wala dematuma wutal leen ma feneen wala bàyyi la ma seet leneen donc bi ma demee ba foofu tamit ñàkku ma woon xel naqariwu ma woon xel mais boobu virus bi commencé na ma dugg bon wayantu moo ma neexoon bu mbaay kërëng xam nga yooyu moo ma neexoon quoi donc ba ma demee ni papa nag bëggatuma jàng damay arrêté donc ci laa dem nag dem daara c'est lañ ma yóbbu. non attends man am na ku ne ba nga ne papa bëggatuma jàng après undu nga nekk quoi parce que comme ñun ñëpp booy baa ñëw nañ syndicat sàcc mango sàcc orange nan nga dundee ak syndicat bi non sérieusement quoi. waaw nag man sama enfance nag fooyoo ma Pikine quoi donc sama enfance maa ngi ko foowee Tamba la dañu affecté woon sama papa dañu affecté woon paa bi donc sama enfance fa laa ko foowee diggante Tamba ak Waalo Saint-Louis tu sais donc fii ba ma fi ñëw xaw naa dëgër. ok léegi bëggoon nañ ñu dugg carrément ci biir sujet bi quoi ok kañ nga sa premier single génn. voilà premier single bi mën naa ni mbetteel la woon du woon mbaax mbetteel la woon ñu ngi ko génnoon en 2012 mais par manque de promotion donc deful durée bi mu war a def ci promotion bi mais après ci lañ génne mbaax nag moom fi mu toll nii moom moo nekk en vogue quoi. ok nga génnee mbaax mi te dafa mel ni sax si laa fekkoon nga nekk mais avant nga may ñëw ci mbaax dama bëgg premier single bi ma xool ba xam mémoire mu ngi fi may ma si benn 8 mois.
sa histoire ngay nettali non kii histoire am ngay nettali non man je sais ah xool Khalifa ah parce que man attends dama nga xama parce que dama am ay gars say copains yoo xam ne dañ ne ma Khalifa mbëggeel boobu mu doon way histoire am nga parce que moom bon dafa bëggoon xale bi et à chaque fois tamit aussi su génnee gis ko mu taxaw ci bundu kër gi du ñemee génn parce que boobu tànku neen nga doon def c'est vrai. dëgg la waaw bon kii affaire de boy la woon quoi bëgguma sax ñu si dellu si waat affaire de boy la woon xam nga di dund ak benn xale bu jigéen xam nga jékki-jékki après gars yi këccët ko may ko benn borom doñ. waaw noonu la demee nag est-ce que ça. ok gis nañ vidéo bi ah may jaajëfal benn taalibe Mame Baye benn Mamour bëggee ah Khalifa ñu seetaan vidéo bi ah ban commentaire nga siy def. voilà commentaire bi ma ci def mooy jéegalo boo xamante ni def nañ ko ba yegg si fii bon muy clip boo xam bon ñëpp na ci ñëpp jàpp day doog a génn muy mbaax donc tu vois gars yi ci jàpp nag ba mu def ni man du man quoi waa Pikine la waa marché HLM voilà. ok ñu ñëw ci vidéo bi nga woy ci mbaax mbaax donc lan nga bëgg a expliquer foofu. waaw di fàttali xanaa damay bëgg di fàttali nit ñi parce que doomu aadama dafa gaaw a fàtte nit ñi faw ñu leen di fàttali ci à travers suñuy son parce que ñoom son yi la ñu adopté vidéo yi la ñu adopté texte yi théâtre yi la ñu adopté donc faw ñuy profité ñun les acteurs culturels di lancer message ak di leen fàttali parce que nit ku ñuul dafa gaaw a fàtte donc xam na li koy gaañ xam na li ko war du ko def parce que da koy fàtte des fois day fàtte li ko war fàtte li mu war def donc faw ñun ñu leen di fàttali di leen xamal ni fii ci àdduna dara jaru fee jaay lu dul mbaax daraja kat jaru fee jaay ci ni ngay waxee ci ni ngay doxee lépp dafa war a rafet donc di leen xamal ni encore nit ku baax fexeel ba xam ko lu baax jëfal ndax du la jural lu dul ngëneel soo namee joo sa gaal ci géeju mbaax yettal sa gaal yett sa wat teg ko ci géej gi joowal joomu daal. ok di wax ci mbaax comme ni Mouride seen baaxee sama ko fee waxal Mouride da ngaa baax. Mouride yaa baax. Mouride ak papa ñoom ñaar ñëpp dañu baax nekk su may joo nekk su may gaañ. ma gis ci clip bi mais Khalifa da nga garaaw quoi xam nga moom daaneel xale bu jigéen dafa waddaw posetam après yow nga ñëw for ko jox ko histoire bi après nu mujjee da nga jël numéro moo da nga ko seeti. waaw bon c'est très important voilà ku déggul daal gis. voilà ku mënul dégg ku tëx aussi dina bokk parce que seetaan clip dina ne kii dafa mel na da ay jikko mbaax lay way exprimer wu donc moo waral ñu nekk ci resto bi ñu nekk ci resto bi bon toog ak gel bi gis à côté yéen ay gars yoo xam ne jaañ lañ sant xaw ma jaañ xaw ma ñang xaw ma faal donc nara yoxo su kóolu gel bi parce que gel bi fàtte na kóolam bon ma jiitu leen ci bu ma leen ci jiitoo ma dab soxna si daal di ko jox kóolam moom it moom mu xam ne ni loolu lu baax la ci loolu mu profité comme ni ma wax ci way bi nit ku baax xamal lu baax defal donc ba ma defee lu baax moom it jéem na ma xam parce que peut-être nee na kii ku baax la bon ci la jël sama contact après ñu doog toog nii xam nga rek. single baa ngi nii single Khalifa bii moo nekk nii Khalifa Mbodj mbaax single baa ngi nii gars yi jërëma single bi gars nañ ko dem wuti waay genre artiste mel dañu war a jàppale Khalifa lan mooy projet yi. voilà projet bi mooy instant bii nii tembe mooy fexe album bi mat parce que sumb nañ ko. am nañu yaakaar ni fii ak tabaski wala après tabaski mu génn loolu mooy projet bi instant bi génnee album bi def promotion single bi bon après nag ñu xool nag ak staff bi ñoom après ñoom dinañu expliquer encore li ci topp parce que ñun tam dañoo jébal suñu bopp benn staff quoi donc ñun loolu instant bi loolu mooy kii bi quoi. ok soo waxee staff du ma bett parce que sa gars yi tout le temps on m'appelle dañ may woo tout le temps gis naa gars yi nañu ciy demee gis naa aussi tamit vidéo bi gars yi nga koy teg dégg naa son bi yëpp et tout ça sama gars yi jàpp leen si waay sama gars animateur yëpp doon jéego yow laay waxal booy jëgal ma booy bi bul dof ok Khalifa nga def nga génnee single bi est-ce que tey mun nga wax askan bi nga xam ne ñoo ngi sa ak fans yi album bi kañ la parce que souvent gars yi dañ naan album bi dina génn nii mais après dañuy toog 1 an après mu génnaal beneen single 2 ans mu génnaal beneen single gars yi duñu gis dara qu'est-ce qu'il y a. waaw gars yi nag souvent lu mooy suñu problème ñun les jeunes talents da ngay sumb album bon yàlla du ko mottali parce que par manque de moyens mais nag tabarkaala yàlla def na ñun moom am nañu ragaluñ quoi am nañu doole ñoo xamante ñoo topp suñu ginnaaw duñu jàppale. donc ñooñu mooy suñuy ay grand suñuy nit ñu baax suñuy waa Pikine waa marché HLM waa Waaloton ñoo ci jàpp ak ku mel ni yow yaa ngi nii da nga ciy jàpp vraiment donc ñun tiituñu quoi am nañu yaakaar bu baax que ni album bi dina génn fileeg comme date bi ma la wax nii quoi. xam nga Kella USB.
waa clé USB dama koy gis ci seen émission yi. xam nga ko ah. léegi xam nañu def benn sànni kere bi mu taataan mbedd bi après mu décortiquer ko ñu waxtaan si nañ dem seetaan kere USB te ñëw. xam nga Khalifa. Oui, Khalifa, je le connais bien. yow soo ko gisoon tey ban question nga koy posé. En fait man damay yeew chaque jour di ko gis ci koñ bi muy jouer guitare di woy ñi ñëpp di ñëw man du ma ko doon laaj en fait ba xam li muy def nii il veut faire carrière avec ça ba xam gëm na ko suffisamment pour def ci carrière. seetaan nañ Kero USB may jaajëfal encore une fois Talibé Baye benn sooy gis nga gars yi lu ñu wax. waaw bon waaw xam nga ko jigéen kii yaakaar naa dafa ni ndax gëm naa ko. voilà donc moom daal yéen a bokk koñ mais sax da ngay gis ngay guitare di woy ndax gëm nga ko. waaw kooku dinaa ci sawar tontu ndax li mu laaj noonu c'est très important xam nga nit ki boo gëmul sa bopp wala boo gëmul lu ngay def kenn du la mën a gëm du la mën a gëmle donc ci yow la njëkk doore donc yaakaar naa kooku li ma koy tontu mooy affaire bi moom dëgg yàlla gëm naa ko ba fi gëm yam waaw. parce que souvent parce que moom lu mu wax c'est pertinent parce que souvent dañuy gis ñoo xam ne donc dañuy woy pour tukki. woy pour am gàllankoor woy pour bon xaw a siiw tuuti après pare su quoi est-ce que nekkul loolu moo tax mu xalaat. waaw xam naa loolu moo tax mu xalaat loolu bon am na si ñoo xam aussi tamit dañ koy dugg nii pour mbumbaay mais man moom li ma ci dugal moom dafa nekk loo xam dafa profond lu sore la ci man dafa jóge ci sama xol parce que dama ko màggaale en temps booy. di woyantu ba mu nekk lu sore ci man donc man mën naa ne man loolu ma wayloo quoi ngëm-ngëm la. ok seetaanoo deuxième question bi. ku baax na nga def. maa ngi fi. mbaa yaa ngi si jàmm. sant yàlla bu baax. noo tudd. maa ngi tudd Souleymane. Souleymane yow ngay def ak sa caq. waaw. caq laay lii. caq ngay wéy. waaw xam nga Khalifa. Khalifa xam naa ko baax waaw. tey soo gisoon Khalifa ban question nga koy posé. Khalifa su ma koy laaj dama koy laaj moom léegi musique bi da kaa dond wala da kaa ñëw pour def loolu laa koy laaj. voilà kooku moom dafay laajte ndax way dama ko donn voilà donc bu fekkee donn mooy sa waajur nekk géwal wala nga màgg ci géwal mooy tax nga woy bu dee loolu mooy donnu ma ko mais je peux dire que dama ko doon parce que sama yaay moom laay wax chaque jour li doon nelaw ci man moo ko yee parce que yàlla dina def ci yow dara donte géer nga donte askanalewuñ la foofu donc sama yaay li may wax man bi ma nekkee booy moment yu triste yeeg moment bonheur yëpp way la ma doon nampale way la ma doon tettee moom la ma doon dëfalee moom la ma doon encouragé moom la dama conseillé quoi donc souvent bi ñu nekkee booy loolu souvenir boobu la ñu amoon ci moom donc bu ma toogee nii en même instant yi des fois ma toog wayantu benn way sama frère sama sœur yi ma gis ñu versé wu ñu max gis ni nii laal naa seen xol c'est parce que ñun ñoo nekkoon suñu fanu yaay suñu yaay moo nekkoon suñu artiste donte def ko woon profession parce que dañoo gëmoon ni ñoom géer du way géwal mooy way donc moom ay doomam ñoo nekkoon public am ci biir kër gi la doon waye souvent bu ñu kenn raxee sax dootul way donc ñun ñoo xamoon loolu ci moom laa jëlee loolu souvenir yi ma desewoon ci moom mooy su ma toogee namm ko wéet faw ma wayantu ay way yi nga xamante ni ñoom moom la ma doon wayal moom la ñu daan wayal loolu def ci man way. ok l'émission tire à sa fin tey ñu ngi woon Pikine ñëw seet si woon Khalifa ndaanaan boo xam ne nee naa leen Pikine ndaanaan daf fi yàgg kon kii su nekkee ndaanaan du ma bett Khalifa émission bi mu ngi waaye jeex. waaw voilà donc du ñu def lu dul sant yàlla sunu borom di julli ci yonentam bi tedd bi nga xamante ni moom la ñu mooñaaleel ci leeram donc di sant aussi di dugg ci këru diina yëpp Touba Tivaouane Ndiassane Layène Kulim Dioum donc fépp ñu ngi fay dugg di ziar bépp xalif général donc di gërëm waa Pikine aw ma seen fay parce que ñun xam nañ ni ku ne xam na ni Pikine fii même bu dee for xeer mooy sa métier boo ko gëmee gëm leen ñoom ñu gëm leen la ko quoi jàppale la ci wàllu tëgg bi fecc bi simb bi mbapat yi lépp vraiment loolu lañ gëm ku leen gëm donc ñun du ma def lu dul saa yu su ma toogee dama leen di gërëm dama leen di sant aw ma seen fay surtout daagu daan waaw suñu équipe bi di ñaan ñoom it ñu jël ndam li ci nawetaan bi waaw daagu daan ay si Pikine la ñu am
ak sunu mbër yi nga xam ñoom Eumeu Sène xam nga ñoom Boy Niang Ama Baldé donc ak sunu mbër yu ndaw yi nga xam ne dañu bëgg ñu doon ay mbër yu mag donc voilà donc loolu lay gërëmee et puis di dem ba sama dëkku yaay Saint-Louis di leen di gërëm waa Waalo particulièrement waa Dagana Mbilor Kër Mbay Bokkal donc ak samay copains ñoom saa yi ñu ngi jeexal ah mais duñ jeexal te waxuñu si li nga xam ne tey moom moo nekk Sénégal ah ñëpp di ko naqarlu ñëpp di ko ñaaw ah aussi tamit muy virus bi nga xam ne moom moo fi dugg en tant que artiste en tant que doomu réew mi ban nan nga ko gisee. voilà nañu ñaan yàlla te jël suñuy matuwaay bon ñaan yàlla bi mooy ku ne xam na ne épidémie bu ne jaar na fi bon dañoo ñaan yàlla ba yàlla musal ñu ci nañu ñaanat yàlla mu musal ñu ci te yàlla saafara ñi mu jot a dal et puis ñu boole ko sabablu yàlla boo ko ñaanee da ngay wëlbatiku moytu di sabablu donc nañu sabablu nañu vigilant bon nañu bàyyi xel ci ñam yi ñuy lekk ci nit ñi ñuy saafanteel parce que dafa nekk virus boo xam ne gars yi amaguñu saafaraam fii ci Sénégal donc nañu vigilant bu baax quoi et puis tamit may wax suñu gouvernement bi quoi aussi pour bu ñu mënee dimbale ci frontières yi bon pas ñuy tere nit ñi ñu dugg fi mais ñu koy segg comme frontière yëpp parce que ñun suñu Sénégal dañoo am teraanga trop dañoo baax ba ku ñëw rek dugg donc bañuñu ko dugg mais kuy dugg nañ ko xoolaat càmbar ko ba xam ne bu amee jàngoro bi nañ ko évacuer direct xool ci moom pexe bu ñuy dindee jàngoro bi quoi. yaakaar naa ne message bi jàll na ministre bi dina ko dégg président dina ko dégg parce que ñoom ñëpp dañuy seetaan Sénégal TV ah gars yi maa yoon ak Khalifa xam nga nu ñuy def dama bëgg rek nga jox ma dernier son bi comme ça ñu tàggatoo quoi. waaw dernier son bi dañ koy def gërëm ak cant ak remercier gars yi ñi nga xamante ñoo ci jàpp ñëpp fu waay nekk boo ci sentir sa bopp ni mës ngaa yëkkati sa dërëm jox ko Khalifa wala sa conseil nga conseil ko Khalifa Mbodj wala sa wax ju rafet ji nga wax sax ci gannaaw Khalifa Mbodj ak encouragement wala lépp loo dolli ci Khalifa Mbodj fekkee yaa ngi koy sentir ni def nga ko mës nga ko def sa àdduna ñu ngi lay may morceau bi di la ci gërëm di la ci sant voilà di la si ñaanal aussi yàlla voilà ñu ci bëggaale waa Sénégal TV amuñu seen fay yéen waa Sénégal TV amuñu seen fay Awadi xam nga vraiment ak ñoom Ben ñoom Barham voilà wul ma tek mi may woyanto tek sama garan la père maa ngi leen di fay. yaa ngi leen jox maa ngi sant yàlla bu baax maa ngi sant Omar Wade. tey ñu ñëw seet si sa jarbaat Khalifa donc muy def musique j'espère que di nga am ay mots yoo xam ne war nga ko sànni.